duñ la bàyyi say rawxaan ak say gaay am na ñoo xam ne seenum xel sax du leen may ñu def ko te barke alxuraan ku seetlu ba xam say sarax jëratul ngay def ñaan te mbir dana toj ci yow lii ci wàllum alal la lii xam nga ne sarax day fànq dee. ah bon waaw sarax xam nga ne day yokk wërsëg. ah bon sarax it day faat nit moo tax am na ñoo xam ne tuur nañ deret te moo yàq seen mbir waruñu woon a rend ba àddunay tukki tuur deret. xanaa pourtant ñi tuur deret dañ leen koy digal. te man bu la gara da digal sëriñ si. du sëriñ yëpp man seet ci boppam laa la wax seet man waxuma seetal nit sax dafa yombul. léeg-léeg nga yor sax ceetum nit seetal nit sax yombul. léeg-léegi nit woo la ci saase nga seetal ko ci saase nga ne ko defal saraxu nàngam mu def ko ci saase moo lay woo. mais ay tappale mënul paase ngay woo nit naan ko ku weex keek ku xonq keek lan mooy loolu. nit ki seetlu ba defi saraxam dama ne la. jëratul muy def ay yëfam na toog mais mbir bu nekkee ci yow pour nga jóg seetlu ji lu jafe la damay dimbale nit ñi moo tax ma wax leen loolu. sëñ Mara da nga koy waxoon ay immeuble yu effondré wu fii nii ci Ndakaaru. ba ci démb ñu gis ko fële ca Tëngéej mais mu amaat beneen ca golf ba am soxna su fa ñàkk bakkanam ndax yooyu mbir jeex na. bu ma leen koy wax da ngeen di jàpp ne leneen la te bu jeexee damay ñëw na leen jeex na nawet bi dafa tàng te jëye yi dafa des. waaw loolu moo am de. bi ma naan leen kilif bi ma naan leen ci nawet bi ba leen di limal am na yoo xam ne dama koy sante yàlla mi ma ko may te xam ne bu ko yàlla defoon ci keneen moo tax xam nga man ñan laa nga xam ne maa ngi sant yàlla ci loolu mooy ñi nga xam ne bu ma leen waxee saraxu nangam ñu def ko ndax baa xam nga ne man léeg-léeg nit woo ma yëg ne ay yëfam jeex na waaw loolu moo am barke Serigne Saliou ma ne ko defal nangam ak nangam immeuble yooyu ak ya ca aaju bu jeexoon dama la koy wax ba ci accident yi dafa des yëf yi moo tàng ren bu ma nee jeex na rek damay fen Sénégalais yi te bëgguma leen a fen gis lu metti ñu wax la ko nga fegu moo gën am na ñoo xam ne boo déggee ñoom ban def saraxu kër suñ borom da lay musal ci at mi ba balaa du dal ci sa njaboot nañu def sarax yooyu di dimbale xale yi. donc am na ay sarax am na ñoo waaye am na ñoo xam ne fi mu ne këyit xaaral ma wax la lu garaaw nag tey. ok allez-y. fi mu ne nit a ngi tukki. soxla këyit. lii dama noonu du ma ko wax. d'accord. am na sarax boo xam ne boo ko defee soo këyit du génn weer wi. Mara li ngay wax nii ak nit ñi li ñuy frais ci xaalis ngir ñaanlu ci wàllu këyit. dama ne la man maa ngi visa yëpp fu bëgg a tukki ci àdduna tukki fa. xam nga du question que ne damaa am ay visa wala fu ma bëgg dem ci àdduna dem fa déedéet am na këyit yoo xam ne boo ko defee nga def sarax si sol couleur bi xam fi ngay jëm këyit woowu du génn weer wi. ba pare ñu bëgg a sonal nit ñi di compliquer nit ñi yëf yi man soxoruma te li war dama koy teg ci taabal ji nit ñi jariñu ci man soxoruma beneen bi ci topp dafa am léeg-léeg nit di kur yi bëgg liggéey wala di liggéey nekk ci bërëb ñu bëgg ko faa jële yor naa xam nga mbir moo xam ne xam nga nu mu tudd daa am ndoom ba am càngat xam nga lu ñu koy waxee dooma tal waaw dooma tal gi ñëw na maanaam moom boppam lay tal rek ci problème yi boppam lay ne ki la bëgg andi problème moom ci ay problème rek lay ne. d'accord loolu la tax ma koy may xam nga ñan la. am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci bërëb ay nit bëgg leen faa indil ay jafe-jafe. dëgg la bëri na. am na ñoo xam ne dañuy liggéey nit ba yaramam yàqu am na ñoo xam ne moom dañ leen a xattal ba mënatuñ dara ci àdduna. voilà léegi fi ma bëgg loolu nañ ko wax ngeen seetlu xam seeni sarax seeni mbir jeex. lii mooy réew mi mooy wax nga léegi saraxu këyit. mais am na sarax bu mën a aar këru lëmm. waaw. loolu c'est important sëñ Mara. déggoo ma ne la saraxu kër dafa am mag ñi bul dox masaana laal suuf dañuy dajale xale yi def seeni sarax def seeni yëf. ok mag ñi dañ daan toog dajale njaboot gi jël xàmb lu mag defal leen ci ku ne dem ca ginnaaw kër ga sangu waa loolu amatul. sarax bi nga xam ne boo ko amee daf lay aaral sa njaboot ba balaa wala musiba bu ñëwee du leen dal lan moo la tee nga mën a def sarax boobu bu doon am na ñu ko xamul ci réew mi sax mais ku ne la kaay ma wax la sa sarax nga dem mais sëñ bi loolu dafa yomb. wallaahi man damaa jëli kër yi dama ne man état wu Sénégal tey buñ ma jëlee ma wax leen liy xew ci réew mi ak liy am man dafa am ci lu ma toog te dafa am lu wér lu ma yor te loolu ci seet aw mu dara lu ma ciy nëbbu billaahi wal quraan wa rabbul kahbatu musarraf ci jamono jii ci Sénégal ci lii laa leen woo seetal leen wax leen seeni mbir jàpp leen teg yéen ci seen ay sarax li ngeen bëgg ngeen am ko suñ borom defal leen jàmm seet muy gis
saraxu noob am na. waaw yow cofeel lañ koy tuddee. waaw xam nga yéen nag yéen noob yéen saraxu cofeel la ñuy wax. parce que ñun pour ñun noob. il faut rek nga kànnaar mbaa nga takk mbaa nga fas est-ce que loolu am na. saraxu dëddale ni mu amee nga xam ne booy jël mbir noob am na ñu koy def ci yàpp jox ko xaj mu lekk am na noob gu bon goo xam ne boo ko defee ci yàpp ba jox ko xaj. laa ilaha illallah DJ loolu sax man jaraluma man loolu dara jaraluma ko ma koy defal nit sax. ah bon maa la ko wax de. mais nit loolu du ma ko def. parfois soxlaam toll fa. non mais yooyu dafa ëpp. parfois xajam boroom nit di toppee nit noonu man loolu da nga ñëw rek ngay kii nit rek ma la koy defal. loolu boo ko defoon na ma yàlla baal président de la république sax da lay topp nga ñëw rek ñëw defal ma nit nangam nga takkoo ko wala kii li nga bëgg ci moom xaw ma lu non loolu du ma ko def. am na ku jabaram dem muy waaj a dof. waaye ku jabaram dem muy waaj a dof loolu déggoo li ma la wax loolu dafa yomb mais doo ñëw rek ma defal la ko man damay xoolal mbir ba xam nit ki li muy attan ak li mu tollool ma jox ko. d'accord mais du ma ñëw rek jox la almet gis yor nga yor essence di sotti di taal rek. loolu du ma ko def. sëñ Mara yow de wax dëgg yàlla sa seet comme ni ma ko waxee léegi. parfois nga seetal ñu ba seetal réew mi. seetaloon nga ñu fi wax ñu ci mbir yi Awa Baba Thiam ak Sala Sow. mu mel ni mbir yi li nga ci waxoon. coow yi bu ñu ko tegul ci suuf dafay jéggi dayoo. waxtu bii ñuy tourné émission bi nii. waaw Awa Baba Thiam mu ngi foofu ci division des investigations criminelles ñu di ko déglu. te police. tey lan nga ñu mën a wax. man de Sénégal lii laa leen mënal nag xam nga Awa Baba Thiam dama ko waxoon mbir mi rocceeku ci. mi ngi bëgg am daanaka lu mat fukki fan. ëpp na ko yaakaar naa ne. ëpp na ko. rocceeku wuñ ci. te moo pelantu woon moo waroon a tëje tey police woo ko bu defoon la ma ko wax lii du am. rikk Sénégal lii laa leen mënal bu ma gisee mbir lii ya tax ma koy gis tey jàmm laa ko yéene mais lan moo tax sëñ Mara bu leen waxee du ngeen ko def bëgguma cee xuus ak mbiri yoon la. mais nañ waaye lii laa doon bañ lii damaa gisoon mbir muy këpp ci kawam mbir muy tourné ci kawam te jëye jooju baaxul ci moom. Sala Sow dafa am bopp. Sala dafa am bopp. waaw Sala dafa am bopp. te jamono ji waaw bëggum am na waaw génn foofu bëgguma wax loo xam ne waaw ginnaaw ña nga ca kii lii laa leen doon bañal. sànq yaa ngi woon ci benn télé. sëñ bi tamit parfois nga seetal nit. ci ay fanam yu mujj ci ay télévision wala ay départ nga gis ko ci. réew mi. tey jii ndax itam départ yi nga xamante ni bi wala wor yi nga xamante ni bi dafay am parfois. ci yenn bërëbu liggéeyukaay yi dafa des. yëf yi moo tàng. gars yi dañuy wecceeku fi mu ne. fi ne xam nga li mercato bi fi mu ne day jot ñii dañuy waaw weccax moo tax gis nga jamono ji ku nekk ci bërëg ñagal sa bopp te nga téye sa bopp boo fa bëggee toog sinon lu ndaw moo la fay jële ñag leen waaw ñag leen seen bopp ci bërëbu liggéeyukaay yi yëf yi dafa tàng ci télé yi dafa tàng ci waxukaay yi dafa tàng ba ci nit ki dëkk ci dëkkin xam nga yooyu ku koy gis yooyu mooy affaire bi man ci lii laa leen woo buñ ko defee suñ borom defal ñu jàmm ba noppi réew mi jàmm moo fi nekk réew mi dafa tàng bu ma koy wax du ngeen ma dégg mais réew mi dafa tàng jër. audace bi nga am pourquoi nga jàkkaarloo nag Momo Wade ne ko yaa ngi ci sa fan yu mujj fii ci seen TV. audace boobu. mais Momo Wade waaw xam nga dama koy gis ba noppi yooyu bu ma ko gisee gis gi day ëpp muy nit ku baax jox nit cër ba noppi li ma ko waxoon mu bàyyi ci xel ba ma ne ko yaa ngi sa fan yu moom. te loolu moo am de man lu ma gis dama koy wax mu xam nga tey bu doon damay parparloog nit wala may duma ko wax loolu. ku nekk ci bërëbam di liggéey doon ko yaa ngi ci say fan yu mujj da nga fiy jógee. man de boo ma waxoon loolu wax dëgg lii mooy réew mi man yàlla dafa ma may loo xam ne lu may gis la xam nga lu tax yàlla wàcce ma fi. wallaahi la azim lii ma yor ñi ko yoroon ci jamono ñëpp gudduñu fan. barke yonenti yàlla Muhammad lii ma ëndaale ak lii ma yor ak ci li ma toog. maa rëcci waaye fab bi woon naa